إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. jaamu yàlla yi ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala di wax ne mbooleem sant yi ñeel na ko moom yàlla subhanahu wa taala, di sàkku ci moom dimbal waaye di sàkku ci moom njéggal, di muslu ci moom ci suñu mbon boni bakkan ak suñu ñaawteefi jëf. di wax ne képp koo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala jubal na ko, amul kenn koo xamante ni mën na koo dëngal, waaye képp ku suñu borom seetaan ci ak maandute ba mu dëng, amul kenn koo xamante ni mën na koo jubal. di seede ne waruñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla, moom rek lañu war a jaamu ci dëgg, amul ku ñu koy bokkaaleel. di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la te ndawam la. di wax ne wax jëpp de wax ja ca gën a jub mooy suñu waxu borom subhanahu wa taala, moo ca gën a dëgg ca wax jëpp, waaye jub yëpp de jub ga ca gën a jub mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di wax ne la yées ca mbir yi de mooy liñ ci sos. di wax ne lépp lu ñu sos bi daa la, waaye bépp biddaa ak réer la, waaye bépp réer safara la jëme borom. ginnaaw loolu ñuy sant yàlla subhanahu wa taala, jaamu yàlla yi ci xéewaluk matuk weer wi di weeru koor, ci mu xéewal ñu matale ko ci woor ko waaye ci taxawe ko. yal na yàlla boole ñu te boole leen ci ñi nga xamante ni dañ leen di nangul. ñu xam ne jaam bi de mënta ñàkk a soxla li nga xamante ni moom mooy yërmande yàlla ak ngëneelam ak ay xéewalam yi nga xamante ni moom ñu koy xéewalal. dafa bokk ci melokaanu borom ngëm yi, dafa bokk ci seeni melokaan ne ñoom dañuy jiital ay jëf yu baax waaye di góorgóorlu ci ak rafetal. ànd ak ne loolu lépp de ñoom dañuy ragal ak gàttañlu ci li nga xamante ni mooy seen àqi borom. seeni jëf du leen war, maanaam du ñu yéemu, du ñu waru ci seeni jëf, waaye tamit du ñu puukare woo li nga xamante ni moom la ñu jiital, waaye dañuy góorgóorlu di jéggulu seen borom subhanahu wa taala ci gàttañlu goo xamante ni gàttañlu nañ ko ak lépp lu ñu joxe ci ay jaamu yàlla, dañuy jéggulu seen borom ci ak gàttañlu. moo tax suñu borom subhanahu wa taala mu wax mu ne walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. mu ne ña nga xamante ni de dañuy def lu baax, taxaw ci ay jëf yu baax, di def lañ leen digal, ànd ak ne loolu yépp seeni xol day jàq ndax bu ñu delloo seen borom subhanahu wa taala dinañ mucc. ànd ak ne liñ def ci ay jëf yu baax yépp dañuy jàq ndax dinañ leen nangul li nga xamante ni moom mooy seen jëf bu ñu delloo ëllëg ca seen borom subhanahu wa taala. allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. jaamu yàlla yi dafa bokk ci xéewalu yàlla yu kawe yi. yàlla mu kawe dafa bokk ci ay xéewalam ci jaamam yi. ginnaaw weeru koor wi mu wërsëgal leen li nga xamante ni moom mooy feetu korite ak li ci nekk ci ay yiw. feetu korite bi nga xam ne mbégte la ñeel jullit ñi ci dog gi nga xamante ni ñoo ngi koy dog, waaye ak mottali gi nga xamante ni mottali nañ ko seenam weer ci aw yiw. ndaxte bés bi de dinañ ci joxe li nga xamante ni moom mooy muurum koor, waaye dinañ ci joxe li nga xamante ni moom mooy ay kàbbar, di wax ay allahu akbar ak ay laa ilaha illa allah, daal di ci teg li nga xamante ni moom mooy julli iid. niki noonu
niki nii de la cercle jaamu yàlla bi di tourner. jaamu yàlla bi dara du dox digganteem ak jaamu yàlla lu dul li nga xamante ni moom mooy dee. lii di buntu yiw yi de lu bari la waaye lu ñu yombal la, waaye yoonu mbaax yi tamit lu ñu waajal la, lu yaatu la, loo xamante ni yombal nañ ko torop. kon jullit bi na bari li nga xamante ni moom mooy ay xeetu topp yàlla ngir mu daal di yëkkatiku ca yàlla li nga xamante ni moom mooy darajaam, ngir darajaam yëkkatiku ca yàlla subhanahu wa taala, waaye ngir ay palaasam ajjana mën a nekk palaas yoo xamante ni yu kawe lay doon. allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu. jaamu yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waar ay saxaabaam, waar leen ak waaraate goo xamante ni dafa mel ni waaraateeg kuy tàggatoo la. bi mu leen waaree waaraate gu xóot, waaraate gu mel ni waaraateeg kuy tàggatoo, saxaaba yi daal di koy laaj li nga xamante ni moom mooy dénkaane ngir mu dénk leen. yonent sallallahu alayhi wa sallam dénk leen ay dénkaane yu màgg, dénkaane yoo xamante ni képp ku ca ngoy di nga mucc, waaye képp koo xamante ni wuute nga dénkaane yooyu di nga sànku, di nga alku. rawatina ci fitna, saa yu fitna tàbbee wala ay lënt-lënt daal di tàbbi, wala yi nga xamante ni mooy xërtal nit ñi ci lu bon ak ay bànneexu bakkan daal di bëri, daal di tasaaroo. yonent sallallahu alayhi wa sallam da leen a dénk lu jiitu mu dénk leen li nga xamante ni moom mooy taqwallah, muy ragal yàlla subhanahu wa taala. te ragal yàlla de mooy lan? mooy nga def sa diggante ak diggante merom yàlla subhanahu wa taala, sa diggante ak diggante safara yàlla ak mbugalam, nga def fa wiqaaya, barrage boo xamante ni mooy dox sa diggante ak meram yàlla ak safaraam ak mbugalam. dafa war ci jaam bi mu taqoog li nga xamante ni moom mooy topp yàlla subhanahu wa taala, te bokk na ci lii di julli. jaam bi bañ ko sàggane, waaye bañ ko caaxaane li nga xamante moom mooy julli, ndax julli de moom mooy pied l'islam. waaye mu joxe li nga xamante ni tamit mooy azaka. war na ci jaam bi tamit mu daal di baax ci ay waajuram, war na ci moom it mu jokk ay mbokkam, waaye mu rafetal ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jirim yi. waaye war na ci moom it mu digle lu baax di tere lu bon. waaye jaam bi war naa moytaliku faat bakkan boo xamante ni dafa xaraam ñu daal di koy faat, waaye mu moytaliku li nga xamante ni tamit mooy riba ak jëf ju ñaaw lu ci mel ni njaalo ak leneen lu dul loolu ci bàkkaar yi ak yi nga xamante ni day alake. allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamdu. ginnaaw loolu suñu yonente sallallahu alayhi wa sallam mu dénk leen li nga xamante ni moom mooy dégg ak toppal ñi nga xamante ni ñooy seeni njiit. mu dénk saxaaba yi dégg ak topp ci ñi nga xamante ni ñoom méng seeni mbir muy seeni njiit. ñu déggal leen, toppal leen ci li nga xamante ni moom mooy lu baax. te loolu muy déggal ak toppal ay njiit ci lu baax, loolu de dafa bokk maanaam cosaan la ci cosaanu lislaam yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxee na ci ay xadis yu bëree bëri ngir li nga xamante ni nekk na ci fatt buntu fawda, buntu désordre, buntu pëccëxoo ak xiiroo ak ŋaayoo, ak li ci nekk ci fatt buntu fitna ak li ci nekk ci ay yàqute. waaye wuute li nga xamante ni moom mooy dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu de nekk na ci dem ak deñu li nga xamante ni moom mooy ak kaaraange, waaye ak tasaaroo fitna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nekkoon na di dénkaane li nga xamante ni moom mooy dégg ak topp ñi nga xamante ni ñooy njiit yi ci lu baax. nekkoon na tamit di ñaaxe ci muñ ci li nga xamante ni mooy seen ak kàccorte ak seen ak jeng, waaye nekkoon na di xaraamal génn ab topp ci ñoom. yenn sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di xemmem loo ci teral leen, waaye ci weg leen, waaye tamit ci ñaanal leen, waaye tamit ci orienté leen ci ay laaya biir, di leen jubale ay laaya biir, waaye ci ak ndànku, waaye ci sekkare ci sa diggante ak ñoom. ànd ak dajale li nga xamante ni moom mooy xol yi ci ñoom ba jullit ñi seen loxo mën a nekk benn loxo. waaye yenn sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne isma'u wa ati'u fa innama alayhim ma hummilu wa alaykum ma hummiltum.
mu ne na ngeen déggal waaye na ngeen toppal ñi nga xamante ni ñooy seeni njiit mu ne ñoom de li nga xamante ni ñoom la war ñoom lañ koy laaj bu ñu joxewul li nga xamante ni ñoom la war bakkaar bi ñoom lay topp dañ cay am bakkaar waaye yéen tamit li nga xamante ni yéen la war yéen lañ koy laaj bu ngeen joxewul li leen war ci déggal leen ak topp leen bakkaar bi ci seen kaw lay teg allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar allahu akbar walillahi alhamd ginnaaw loolu yeneen sallallahu alayhi wa sallam xibaare ne képp koo xamante ni jamono gudd na ci moom maanaam nekk na fi jamono ju yàgg mu wax ba saxaaba yi ne leen képp koo xamante ni maanaam aw fanam gudd na dina gis ay wuute yu bëree bëri ci ay fitna mu dénk leen ci ñu moy ci li nga xamante ni moom mooy aw yoonam ci sunna moom yéen sallallahu alayhi wa sallam mu dénk leen ñu dox jaar ci li nga xamante ni moom mooy yoonu saxaaba yi waaye tamit mu dénkaane ñu moy ci li nga xamante ni moom mooy yoonu xulafa rachidin muy Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali mu dénk ñu jaar ci yoonu ñooñu waaye ñu jaar ci li nga xamante ni moom mooy aw yoonam di sunna moom yéen sallallahu alayhi wa sallam ak njubal ñi nga xamante ni ñooy salafu saalix di saxaaba yeeg taabi'un yi ndaxte loolu de moom mooy yoonu yàlla yi nga xamante ni moo jëmee àjjana moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam mu doon wax ne qad taraktukum ala albaydaai layluha ka nahaariha la yazigu anha baadi illa halik man ya'ish minkum fa sayara ixtilafan kathira fa alaykum bima araftum min sunnati wa sunnati alxulafai rachidin almahdiyin addu alayha binnawajid moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam mu doon wax saxaaba yi naan leen bàyyi naa leen ci lu leer nañ ci keppaar bu set wicc leer nañ mu ne guddeem ak bëccëgam ñoo yam mu ne kenn du ci génn kenn du ko bàyyi lu dul koo xamante ni mu ne kenn du ko bàyyi sama ginnaaw lu dul koo xamante ni ku alku la mu ne saxaaba yi képp koo xamante da nga dund ci yéen képp koo xamante dund na ci yéen dina gis wuute bu bëree bëri mu ne bu boobaa maa ngi leen di dénk ci li nga xamante ni xam ngeen ko ci sama sunna ngeen mooy ko li ngeen xam ci sama yoon ngeen mooy ko waaye ngeen mooy tamit li nga xamante mooy yoonu sama xulafa rachidin ñi nga xamante ni ñu jub lañ ñu jubal lañ mu ne ngeen ŋànk ci ak seeni dëgëj ngeen ŋànk ci ak seeni dëgëj mooy ngeen téye ci bu baax ak lu leen man di dikkal ak fitna lu mu rëy rëy ak i lënt lu mu rëy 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 na ngeen ci mooy te bu leen ko bàyyi allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamdu ginnaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ne dafa bokk ci sabab yi gën a màgg yi nga xamante ni day muccalaate mooy moytandiku lii di biddaa ak yi ñu sos ci diine waaye tamit ak juuyoo ak ñi nga xamante ni ñooy waa neen ak waa caaxaan yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa iyaakum wa muhdathati al umur fa inna kulla muhdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala mu ne maa ngi leen di dénk ngeen moytandiku mbir yi nga xamante ni dañ ko sos ci diine mu ne ndax lépp loo xam dañ ko sos ci diine biddaa la te bépp biddaa ak réer la te bëri na ci jamono tey ay kuréer yu réer waaye ay yoon yoo xamante ni yoon yu xat la yu wàcc yoon war nañu moytandiku ko gën gaa mag di moytandiku ndax topp ko nekk na ci aw ay ak loraange yàlla subhanahu wa taala di wax na ne wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dalikum wasfaakum bihi la'allakum tattaqun mu ne lii de mooy sama yoon wu jub bi lii mooy sama yoon wu jub bi di sirat al mustaqim mu ne na ngeen ko topp te bu leen topp ñand yi mooy yoon yu dëng yi yoon yi nga xamante ni jëmul fu sori bu leen ko topp mu ne bu ko defee mu leen di diviser di leen tàqale ci li nga xamante ni moom mooy yoonu yàlla bi di leen wàcce yoonu yàlla bi ngeen di jàdd ci yoon wu jub bi suñu borom ne loolu de laa leen di dénk ngir ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamdu jaamu yàlla yi ñu xam ne bu fekkee ne weeru koor dog na ay àppam jeex na ñu xam ne lii di woor de dafay des jeexut lii di woor luy continuer la waaye yoonal nan sax ci jullit bi ginnaaw weeru koor waaye ginnaaw bu ñu
feetoo suñu feet bii di korite ba pare mu woor li nga xamante ni moom mooy juróom benni fan ci weer wi ñuy dugg wala ci weer wi ñu nekk muy weeru shawwal mu woor ci juróom benni fan. kon ñu njëkkante waaye ngal la mbokk yi lu jiitu ñuy woor loolu ñu njëkkante ñi nga xamante ni amoon nañ ay bor ci koor gi ñu njëkkante daal di koy fay. ginnaaw loolu ñu daal di woor li nga xamante mooy juróom benni fanu shawwal yooyu moo xam dañ koy woor mu tegloo wala dañ koy woor mu tàqalikoo ñaar yépp dagan na bu la neexee woor ko mu tegloo bu la neexee nga woor ko mu tàqalikoo. jële nañ ci abi ayub mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man saama ramadan wa atba'ahu sittan min shawwal kaana ka sawmi dahr rawahu muslim. mu ne jële nañ ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku woor weeru koor nga toftale ko juróom benn fan ci weer wi di shawwal mu ne kooku de moo gi mel ni ku woor at bi yépp. niki noonu lii di julli guddi donte dajaloo di ko julli ci weeru koor la yam waaye moom de lii di julli guddi nekkul loo xamante ni lu jeex la waaye jullit bi mën na koy def saa yu ko soobee. lii di julli guddi jeexul ci jeexuk weeru koor waaye di ko def li nga xamante ni moom mooy mbooloo loolu ci weeru koor rek lay nekk. jële nañ ci abi hurayra mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu salaati ba'da almaktubati as-salaatu fi jawfi layl. mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli gi gën ginnaaw julli farata mooy julli ci xaaju guddi julli ci boo demee ba guddi gi nga xamante ni guddi gi xaaj na. mbokk yi ñu xam ne dund jullit bi de lépp dund jullit bi léppam ak jaamu yàlla la ba kere jullit bi di faatu. jullit bi day tourné ci diggante ay topp yàlla ay xew-xew topp yàlla waaye ak ay waxtu jaamu yàlla. ñu xam ne ki nga xamante ni moom mooy borom weeru koor moom mooy borom shawwal waaye mooy borom yeneen weer yi ci des yépp. ki nga xamante ni moo perte mooy ki nga xamante ni bu weeru koor ñëwee muy jaamu yàlla subhanahu wa taala waaye bu weeru koor demee mu bàyyi li nga xamante ni moom mooy jaamu yàlla kooku mooy ki perte. nasalullah al afiya ñoo gi ñaan yàlla muccaange. allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamdu. yow mbokkam jullit bu jigéen bi maa ngi lay dénk lii di ragal yàlla subhanahu wa taala ci say wareef ci li nga xamante ni waral na ko ci yow. di la dénk nga rafetal ci sa borom kër ci dundin bu rafet waaye dundin bu teey waaye tamit nga rafetal ci say doom ci yar leen yarul islaam bi nga xamante ni moom de mooy jariñ. yarul islaam boobu moom rekk de moom mooy jariñ amul beneen yar boo xamante ni day jariñ bu dul yarul islaam. maa ngi lay dénkit yow mbokkam jigéen mi nga daal di wattu sa borom kër sàmmonteeg moom ci deram ak ci alalam ak ci këram waaye nga sàmm ay àqi waajuram sàmm ay àqi jegeñaaleem ak ay àqi dëkkandoom ak àqi ñi nga xamante ni ay gan lañ ci moom. jëlee nañ ci xadis yéen sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida sallat almar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataat zawjaha qiila laha duxuli aljanna min ayi abwaabiha shitti. mu ne yéen sallallahu alayhi wa sallam mu ne jigéen de bu jullee ay julli juróomam ay waxtu juróomam mu woor weeru kooram waaye mu wattu boppam wattu payam mu topp borom këram mu ne dañ koy wax ne ko duggal ci buntu àjjana yi ci bu la ci neex. kon mooy te di ko deew mbokkam jigéen mi ci wootekat yi nga xamante ni dañuy woote ci ak suufe waaye di woote ci lu bon ñi nga xamante ni ay boroomi kàccoorte lañ ñi nga xamante ni dañuy woo jigéen ci mu futteeku ci muy wane ab taaram ci biti. naka jigéen de moom ab taaram moo ngi nekk ci diinam taaru jigéen moo ngi nekk ci diineem waaye rafetaayu jigéen tamit moo ngi nekk ci kersaam. comme ni nga xamante ni noonu la ñu dénke góor ñi comme ni nga xamante ni noonu la waree ci góor ñi ñu ragal yàlla subhanahu wa taala ci jigéen ñi. ñu xam ne jigéen ñi de ay dénkaane lañ ci ñoom kon liñ leen di dénk mooy ñu ndànku ci ñoom jigéen ñi waaye ñu rafetal seen dundin ak tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy jigéen ñi. allahu akbar
la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamd. kon ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy julli, waaye mu nangul ñu suñuy koor, waaye mu def suñu feet lépp mu nekk li nga xamante ni moom mooy feetu yiw, waaye ak feetu kaaraange ak feetu ngëm. allahumma ahfaz biladana wa wulaata umurina min kulli suu ووفقهم لتحقيق كتابك وسنة نبيك وارزقهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وترشدهم إليه. jaamu yàlla yi salaf de muy mag ñu baax ña ca saxaaba ya ak taabi'un ya, ñoom de nekkoon nañ di ndokkalente ñenn ca ñoom di ndokkeel ña ca des ci li nga xamante ni moom mooy feet bi. kon de ci place bii de fi laa leen di waxe ne leen yàlla na yàlla nangul ñu te nangul leen. di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu delloo si li nga xamante ni moom mooy weer wi ci ñun ay ati at delloo si ko ci li nga xamante ni moom mooy ay xéewal, mu ànd ak xéewal, ànd ak barke, ànd ak yiw, ànd ak ay contentement yu bëree bëri. wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. barakallahu fikum.